Sama bereng bari go politisien yu sol ay kos di manyawal serigne yi xecio manaka auto yi gëntoy ñi dawal dafa melni dama wër ci all buuy lakk sama lamagn du wax jam ndax sama gemign mo ngi nacc ni gezi ñom fokk ne tukki égal teki deli intérêt pour ñom mariage c'est pour teki boy yi école lañu jàngé smoke sen bo marlé ma prof bi may jàngal la bardendo ci même xalé mbok moy sa premier non dañ lay dé ba nga dé ñu réel la nak bu tolli king kong chinois ne dort pas goudi gi yop lay liggéey dakar ne dort pas fetchi moy sa liggéey joke wuti muy night mba muy goudi ba bi ci koñ bi sa dem moy domam ba bi ci koñ bi dafa amal domam dafa tuma différence sous presse en ligne promo jet set di tekki wuli lañ fay may promo xoli luli kari mburu fof ko fari ñi ma waron dindi ay bour lañ tuddé sen bop serigne tan bi dafa magi tan bi amul mani lolu jënti mu waw c'est parce que dekkulo almani chain bi ñi tek everyday sama bir koñ ray tan tammi duñu ray amuñu kom kom c'est parce que dañuy baña way tour suñu rombay amuñu luñu may ñax tax nañu lolu koñ ci life nga mel niñu hypothèque li nga job du la fay séram du ko féké sama avenir xam nga kañ la suicide moy bima admé université li may dundu jaxal nama Sénégal a deux pas de jaxan nama dundu gi tar ñongi sangol taw bakkar serigne politicien yi far tassu ñu yaakar ni foye sama ngam ak sama poche lan moma dess Sénégal bu nekkon nit bu yagle am avis de décès kusi febar voyage dem hôpital dofa dem donc Sénégal du dem jox ma dem wuti jok wuti we night ma muy wuti wuti ngam ak deureum wuti ngam ak deureum wuti ngam ak deureum.